mu mel ne jamono bi ñu toll ñu bari dañoo gag ñi daan jiitu di wone aw yoon sax dañoo gag ba xamatuñ fu ñu jëm mel ne kon ñu tekk taxaw gestu suñu gannaaw wala fa nit dana ci baax lool. Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu daf daan wax ni murit dafa war a yor jikkoy ëkk te bañ a yor jikkoy xob. dama wax ni murit dafa war a yor jikkoy ëkk te bañ a yor jikkoy xob. ëkk nag bu ko waxee dafa am lu muy tekki. ëkk dafay dëgër fi mu nekk ba nga xam ni lu dal ci kawam dana gaañ. te it ku demoon ba jubloo déjji ak ëkk it lu ci bari mbooloo ñooy jàppalante ñu am doole yor ay baaraam yi sonn ci lool dal ko mën a déj. loolu nga xam lu mu jubloo jàngale waaye mu ni dugatee jikkoy xob. xob nag mooy loo xam ne bu ngelaw ñëwee daf koy jël rek ngelaw li ñëw rek mu ànd ak moom daal. te mu ni ki yor jikkoy xob ba ngelaw lu ñëw jël ko yóbbu mën na koo yóbbu ba dugal ko ci kàmb koo xam ni ngelaw loolee ko fa dugaloon sax bu ko fa bëggoon a génne waat du sotti. mu mel ni loolu yi mu wax moom la Sëriñ Mbay Jaxate wax ni murit bu dëggal dafay dog lëf nde lëf du ko dog, day cor lëfit dal di waa koy wéy nde lëf du ko cor. mu mel ni loolu lépp dañ ko jànge ci waxi sëriñ bi rek. sëriñ bi dafa wax ni wadum ala alladi alayhi tasbutu law jaaka al mawtu kama xad sabatu. mu ni li nga xam muy dëgg nga nekk ca na nga ca way ak doonte dee daf la jay fekk. waaye loolu sëriñ bi wax it mu mel ni mooy itam daf ko jëlee ci wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jullit lu nekk li ñuy wax immaa nag buñ ko waxee mooy koo xam ne al toppe lay doon fu mbooloo mi jëm rek mu ànd ak ñun moom loola fi tuddee ma riire no nga xam ne bu ñu riiree jóg rek mu riir ànd ak ñun. mu mel ni loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax suñu borom moo ko jëkk jàngale ci alquran ni yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru ida laqitum fi'atan fasbutu. te digat jullit yi ne leen bu ngeen demee ba dajeeg ab kuréel ci ab guerre nu ngeen sax ngir téye seen bopp bu dëgër. te jamono bu ne ci guerre boobu ci lañ nekk léegi daa ma di xam ni jamono bu ñu ci ab guerre dafa doonoon nag geeru ngànnaay jamono bi ñu toll mu doon lu ñuy tuddee al ghasbul fikri geeru xalaat geeru xel. jamono bu ne li nga nekk am na ñoom bu ñu sañoon nga dal di koy jógee mu gën a gaawee te bàyyi ko waaye loolu lépp sax tekkiwut ni ñooñee di la génne ci li nga nekk dañoo jàpp ni lañ nekk dafa gën. am na ñu jàpp loolu waaye ñu bari nag lañ jàpp xam nañ ni baaxul waaye li ñuy wax bukki mu lakkitaan day bëgg moroom dañuy xam ne lañ nekk wérut ñu bëgg kenn bañ a nekk ci lu wér. am na ñoo xam ne noonu lañ lay jëlee ci li nga nekk ci réew bu ca du nekk. mu mel ni kon tànn gii ñu tànn al ibaad ak xidma maanaam Sëriñ Tuubaa Abdullahi la wa Xaadimu Rasuul ñu tànn war a jàngat ba xam loolu lu muy tekki da ci jëkk rek mooy ñu xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni baat bi gën ci bu ma wax man maa ngi yonente yi ma jiitu woon mooy baatu laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah baatu laa ilaha illa allah mooy baat bi gën ci bu ma wax man ak yonente yi ma jiitu woon. mu mel ni kon sunu borom ci alquran day wax ni ilayhi yarfau alkalimu tayyib ilayhi yasaadu alkalimu tayyib waaye nag wal amalu saalihu yarfau lu baax baat bu baax bu ñu wax bu ne
dafa yéeg jëm ci sunu borom bu dee jëf ju baax sunu borom moo koy yëkkati ku mel ni kon baatub laa ilaha illa allahu ay wax la waaye mooy wax ji gën ci yu def ci wax léegi nag baatub abdullahi wa xadima rasulihi dafa ñëw ngir jëmmal si baat yooyu ñu doon wax laa ilaha illa allahu léegi lam soxla mooy ku jaamu yàlla te bañ ko bëri dara waaye muhammadu rasulullahi lam soxla mooy nga topp sunnaam te bañ ko jaxase dara kon ñu xam ne abdullahi wa xadimu rasulihi dafa ñëw ngir jëmmal si baatub laa ilaha illa allahu muhammad rasulullah léegi dafa doon ay wax lii ñëw di ay jëf wax jële mooy wax ji gën ci wax waaye kon jëf ko it nag mooy jëf ji gën ci jëf loolu lu mas xam laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah nit ñi nag dañoo baaxoo bu ñuy xamle nit dañuy wax ne diw doomu diw loolu moom nit noonu la baax waaye sunu borom moom buy xamle la du ko xamle ci nit diw doomu diw moom bi muy xamle boppam dafa wax rek mooy kan innaniya ana allahu laa ilaha illa ana ni man ñii maa yàlla amul benn fóot fu dul man moom bi muy xamle jëmme boppam dafa wax rek mooy kan waaye bi muy xamle kañ mooy yorante bi it néewul muhammad doomi diw ak diw waaye dafa tudd aw turam xool liggéey bi mu koy liggéeyloo mu wéer ko ci muhammadun rasulullah muhammadun rasulullah wa ma muhammadun illa rasul Sëriñ Tuubaa it mu ñëwee yoon woowu la jaar yoon woowu suñu borom jàngale ci alquran ndax alquran leen nu mu waxee am njàngale la léegi nag ku bëgg a jàng baa nga bëgg amul dégg fokk da ngay bàyyi xel li ñuy waxe ngay xool liñ boobu nga di ñëw jaar Sëriñ Tuubaa bi muy xamle boppam dafa wax moom mooy kan nu mu ko xamle néewul de moom Sëriñ Tuubaa doomi diw la déedéet dafa wax ni abdullahi la wa xadimu rasulihi dafa ñëw man jaam bi yàlla la di surgab ab yonent sallallahu alayhi wa sallam yaqulu man laysa yazaalu yahmadu malikahu l abdul xadimu ahmadu ca tasawulu sira ba muy wax dafa wax ni jaam bii nga xam ne du dañ di sant borom te mooy ahmad di al abdul xadim noonu la waxe al abdul xadim di ahmad fii mu dikkaat ni qaala al xadimu al abdu wa huwa ahmadu wa rabbahu bila intihain yahmadu daal ni jaam bii di liggéey yonent bi te moo di ahmad te lu dañ mukk it di sant boromam mi ngi wax xéemu ni yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammad li xam baax mooy bari na lool fu muy tudd baatub alhamdul xadim xaalal xadimu yaqulu alhamdul xadim waaye jamono bu ne bayit ba mu ko waxtee bu ko waxaatee fii day maanaam ne day doon benn ba noppi ni mu ko waxee wuti loolu ci lu xam baax la ci waxi sëriñ bi yaqulu man laysa yazaalu yahmadu malikahu l abdul xadimu ahmadu fii mu ne qaala al xadimu al abdu wa huwa ahmadu wa rabbahu bila intihain yahmadu fii mu ne yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammadu loolu ci ay xat baaxam la bokk mooy mën na ko wax fukki yoon te saa bu ko waxee day des ci yow mi des lay doon wax na ni man zanna anni gayru abdillahi wa gayru xaadimi nabi xasaahi képp ku ma jorte ma doon kudul abdullah kudul jaamu yàlla waa nga jorte ma kudul surga bi yonente bi rek njuum nga loo ma jorte lu dul lii rek njuumte la wax ni fustu bi kaw nii abdahu xadima suñu borom te xel na ma ci nekk di ma nekk di ab jaamam doon it kuy liggéeyal yonente bi xadima li abdihi alladi hawa taqdira di liggéeyal jaamam bi nga xam ni
sunu borom daf koo jiital man loolu rek ak taxale ci man ak taxale ci man ma nekk di Abdullahi doon xadimu abdihi mu dellu wax ne wajjahtu wajhiya ila al ilahi axdimu abdahu bna abdillah sama lépp jël naa ko jox ko yàlla ànd ak nag di liggéeyal jaamam bi nga xam ni mooy ibnu abdillah naawiya nafi aqrabin wa ajnabi waaye nag ma yéene cee jariñ ku ma jege ak ab jàmbur bu ma sori ma al xadiisi wa ajalil kutub wax na ni man danna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu dannahu bi anni alxadim bima wana an mislihi kullu xadim foofu moom li mu wax foofu mooy ku jot nag ne man nga koo liggéeyal façon liggéey bu mel ni bii ma ko liggéeyal sa njort lii nga jot dàq naa ko xamal naa lu ni la nii ma koy liggéeyal rek képp ku jóg di koy liggéeyal rek lottu nga ci liggéey rek lu ko tax xam loolu it xam ko lu am solo fii mu ñëw ñaanam gépp it mu tënk ko ci bëgg a doon loolu yi muy wax wajjih li allahumma fawqa ma urid fi lbarri walbahri wa jannibni lmarid hatta akuna xayra abdin wa xadim mun yàlla nag ma may lu kawe damay bëgg ci jéeri ji ak ci géej gi te musal ma ci seytaane ndax ma mën a doon sab jaam di liggéey demante li muy ñaan lépp mooy naa doon jaamu bi yàlla di liggéey demante kon dafa mel ni moom bi muy bëgg a doon jaamu bi yàlla bëgg di liggéey demante bi amul dara lu mu teg ci gannaaw loolu mooy def hadaf bi loolu mooy li gën a rëy ci lu mu soxla mooy nekk jaamu bi yàlla nekk xadimu rasul xaj na ñëw man na noo bëgg a doon taalibe Sëriñ Tuubaa fekk na dafa am ñu jiitu woon ci taalibe gi ba muy naqari ñu nekkoon ci far yàlla dogal ay bànneex yu rëy fekk leen ci léegi di loolu xasee am nit mën naa ñëw bëgg a doon taalibe Sëriñ Tuubaa waaye su taalibe mën naa am garantiwul ne loolu yee waroon a garanti ndax kooka ba muy ñëw di soobu si amul lenn lu mu teg ci kanamam lu dul bëgg ngërëmu yàlla ak fas yéene doon taalibe Sëriñ waaye gannaaw bu ñëwee àndeeg sëriñ bi far teraanga yi àdduna fekk leen te mën naa am nit ñëw di dugg si ngir teraanga jël te bu boobaa bi yéene ji sellul lu bari day daal yàqu ci dafa tax la jóg waaye sëriñ bi yéene mooy nekk jaamu yàlla di xadimu rasul amul lu nekk ci kanam dana ñëw ci kanam moo tax sëriñ bi doon na waxtaan ak murid yi ne man de nit ñi dañ maa bett ma wëlbati ko bett leen ñu wëlbati ko bettaat ma wëlbati ko bettaat leen te dootuñu ma bett bu ko daal di wax ne la ñu ma bett mooy ba may jóg di jëm ci sama borom seen tuur moo woon picc topp na oomu lu may geesoo gis mbooloo ci sama gañ waaye itam may itam la ma leen bette mooy ba ñu may topp yaakaaruñu woon fépp àdduna ma bett leen ak àdduna lu mat sëpp ñoo xam ne ñu ko ci fenn daani waaye ñoom tam dañu ma bettewaat ne mooy dañoo yam ca àdduna joojee ba fàtte yàlla ma leen taxoon a jóg daani waaye may itam la ma leen di bettewaat de mooy dootuma seexal kenn di ko toxal mbooloo waaye ku jóg ma ne ci sa jiba ku jóg rek ma ne ci sa jiba foofu la mu jul def ci ku jóg ma ne ci sa jiba te ba tey buñ xoolee dundam bépp ci ñaari jéego yi rek lay dox muy nekk Abdullahi nekk xadim rasulullah kasbiya tawxidun wa matxun lin nabi li ma waxoon léegi ni Abdullahi dafay wund rek laa ilaha illa allahu gën naa leeral ci bayit bi mu wax ne kasbiya tawxidun wa matxun lin nabi alayhi taslima xaqol muslimin sama paag def lépp mooy tawxid wéetal yàlla ginnaaw bi moo ko wéttalee ba yàlla di yàlla tàgg yonentam mooy ñaareel bu tàgg bi loolu wax ne diine ya tawxiidu ilahi nnaasi sama diine mooy wéetal borom nit ñi bi sunnatil maahi ànd ak sunna si kon mboolem xaside yi mu bind lépp génnul ñaari baat yooyu muy baatub laa ilaha illa allahu
muhammadun rasulullah lii ñëw di ko firi si ci jëf muy nekk abdullah nekk xadim rasul moo tax daanaka xasida bu mu doon bu ko tàmbali bu ne bismillahi rahmani rahim ni alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam lañ ko julli ci ant waaw bu ne bu sante yàlla rek julli ci ant bi la jël alhamdulil xaqil mubin man kawnuhu lil yadin ala alkitabi mustabin maa jamiin an yan daal ni ahmadu rabbi al azim ala kitabihi al azim ko waxee xam dañ ko cir naa yërim don xalliyan da ca def li ma di wax lépp rek mooy saa bu sant yàlla rek dafay dal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ca bu ñu xoolee xasida goo xool rek dafay amee maanaam laa ilaha illa allah mbaa mu amee maanaam muhammadun rasulullah am na xasida gum tënkee min allawhil mahfuz waaye xasida googu boo ko xoolee lépp dafa amee maanaam laa ilaha illallah mi ngi tàmbalee ci min nii liman lahul wujud wal xidam hamdun wa shukrun wa taqabbal al xidam te sëñ Madina min Jóob Dagana di natt ci minal miskiya tel xawaarit al makkiya di wax ni benn bis damaa nekk ci béréb bi ñu doon binde di xalaat munkar ak nakiir di xalaat seen tontu ba def ci bayit woo xam ne sax dama ko def ci sama xel waaye génnewuma ko bayit woo mooy damaa wax ci sama xel ni layta shi'ri maada yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaan mooy ak a neexoon ma xam lan laay tontu su ma demee ba dugg ci sama boobu laa ñaari malaayka yi fekk ak a neexoon ma xam la may tontu dafa wax ne dama xalaat di leen xalaat ba def bayit woowu ci sama xel nee na boobu mi ngi taw waaye ci biir taw bi la ndaw xuus ñëw ni sëriñ bi nee na dafa soxla kenn ci yéen nee na bi mu ko waxee ka féetee buntu ba rek moo jóg dem wul ci nee na sëriñ bi jox ko xasida bi mu tënk ne laaj ma foofu ni ko lii mooy tontu ñaari malaayka yi ci baax bi waaw nga xam ne tontu xel waaye li ma jublu wax mooy ba ci xasida yi bu ci amewul maanaam laa ilaha illallah dafay amee maanaam muhammadun rasulullah xasida boobu mu tënkee min allahi mahfuz dafa am jeneen bu mu tënkee min allahi bi iznihi lii léegi mi ngi ko tàmbalee ci muhammadun sallallahu alayhi wa maanaam xasida googu dafa amee maanaam muhammadun rasulullah ni tolloo nett nag min allahi mahfuz bi amee maanaam laa ilaha illallah bi amee maanaam muhammadun rasulullah léegi mu seexali leen bu ci ne fukki bayt la ak ñeent daanaka sax xasida yëpp noonu la demee loo ci xool rek dafay am maanaam laa ilaaha illallaah baa mooy maanaam muhammadu rasulullah mu mel ni kon nekk bi mu nekk abdullah wa xadim rasulihi lépp lu mu gis ñun ci ay may yu ko suñu borom rek ci ñaari garab yooyu la meññ lépp lu ñuy séentu ëllëg ci agramam ak njariñam ëllëg ak yaakaar bu ñu ko yaakaar lépp lañu ciy séntu rek meññetum garabug laa ilaha illallah la waa garabug muhammad rasulullah ñaari garab yooyu ci la meññe ni nga xamee ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lii wasilaam lépp luy njariñ lu mu andi ci àdduna lépp luy njariñ lu ñuy séntu ci moom ëllëg mu ngi bàyyi ko ci nekk bu nekk muhammad nekk bu nekk rasulullah abdullahi wa rasuluhu nekk bu nekk di jaam di yàlla di ndawam lépp lu ñuy seen Sëriñ Tuubaa ci ñaari baat yi la bàyyi ko mooy nekk abdullahi nekk it xadim rasul bi loolu amee nag mu fab léppam rek tënku ci ñaari baat yi kon war nañoo jàngat lan mooy ibaadatu boobu mu ngi la jun jaamu yàlla boobu abdullahi lan la ak lan mooy xadim rasulullah ak ñu seet ñun nan lañu ci jariñoon ginnaaw bu sëriñ bi doonee la mu doon ba noppi ñun ñu ñëw di ay taalibe te li mu am lépp fii la ko jël léegi ñun kon nan la ñuy def lan mooy loolu ak nan lañ cee doxal loolu ma taxam la mu mel ni kon abdullahi mi ngi baat bi mi ngi jógee ci al ibaada nag mooy jaamu yàlla mooy dayo bi tax suñu borom bind mbindee bi mooy dayoo bi tax suñu borom bind mi def yow maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma nit ak jinne ndare ngir bëgg ñu jaam
mel ni kon jaamu googu jamono bu nit ki bi mu amee tawfeex gëm suñu borom war nay gës jaamu googu mooy lan ak nan la ko def. jaamu mooy toroxlu mokk gu mat sëkk ñu si yàlla ay baat mokk gu mat sëkk. am na benn borom xam dañuy wax al-Zamakhshari wax na ni jaamu mooy toroxlu gu mat sëkk yemukaayu torox ba tax sax ci jaamu yàlla rek la ñuy jëfandikoo baat bi ay baat ndax mooy toroxlu gu mat sëkk. am na benn borom xam bu koy xam leen al ibada taatun tawiyya ak topp lay doon boo xam ni da ngay coobareew bi nga koy def mamzujatun bi mahabbatin qalbiyya waaye bi nga koy defit dafay ànd ak nga bëgg ko ci sa xol ba ci jaamu goo xam ni coobareewu nga xam ne du dañu la caa forcé lu mel ni loi bu état bi tëral rek ñu def leen li ku ko deful police nga ne taxaw nga di ko def loolu du façon jaamu gi liñ bëgg jaam bi doxalee ko diggante sama borom day bëgg mu doon loo xam da ngay coobareew dañ la koy wax bàyyi la nga dem libre nga tëju sa kër tëju sa néeg ak yàlla képp su ngeen nekk nga def ko ci coobareew ak jaamu yàlla gi suñu borom bëgg ci coobareew mooy loo xam ni du caageen sax da ngay wax ni nit ñaa ngi su ma ko defal kii am dama jàpp ni mbaa su ma ko defal nii mbaa su ma ko defal laa am lan looy xalaat ni ñaam loo ci ragal loolu sax boobaa du coobareew fi mu toll coobareew dëgg nit ñëpp buñ maase woon bàyyi yow da ngay continuer dox buñ maase woon bàyyi yow da ngay continuer dox loolu mooy al ibada taatun tawiyya mamzujatun bi mahabbatin qalbiyya asaasuha maarifatun yaqiniyya te li koy fondé yëpp mooy xam ak xama koy fondé waaye ba ci bu fekkee ne sax léegi dafa am ku jiit rek ñëw leen ñëpp gëmu topp ci ginnaaw sax loolu gisu ko tuddee ibada jaamu yàlla gis suñu borom bëgg du koo xam da ngay gurgur nit ñi rek ñu dem leen jullit ñu dem jullit dem leen woor ñu dem woor ñu leen sikar leen lii ñu sikar ko déedéet da nga leen di xamal lan mooy jullit lan mooy woor lan mooy sikar jaamu yàlla gu ne nga xamal ko la muy tekki ba mu gëm ko ci xolam bëggal ko bokk daal dëkk boo defee saa bu demee ba wéet di ko def rek mi ngi jaamu loolu mooy asaasuha maarifatun yaqin kon ñett yooyu ñooy dëgg jaamu giñ son mooy ak topp lay doon goo xam ni dangaa coobareewu li ko toppee waaye kenn forcé wu ci bi nga koy def it da nga caa am bànneexu xol boo koy def mu naqari la du jàmm la la ca des mooy ak xama koy lal waaye dinoon loo xam ne dañ lay gurgur rek ñu la gëmal def ñu gëmu di ko rek ñett yooyu saa bu manqué rek jaamu gi manqué sëriñ bi sëñ Saliou wax na benn bis ñuy waxtaan ma di ko sant ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ma woo mu ni ma sëb cër daf cee nekk ndax ka ca ab cëram nekkul du ci yëngut mbaa boo ciy yëngutu it du ko neex waaye saa boo ciy yëngutu ba noppi mu neex la na nga xam ne sëb cër ci nekk waaw loolu kon wax na ma ko waaye mooy yëpp ko moom waaw muy ka ca ab cëram nekkul du ci yëngutu mbaa bu ca yëngutu it du ko neex waaye saa boo ciy yëngutu ba noppi mu neex la na nga xam ne da nga ci amul cër jaamu di maqaama mu kawe moo xam ni taraangay jaam bi ndax ci misaal rek saa buñ ne kii nangamu Sëriñ Saliou buñ ne kii doomu Sëriñ Tuubaa waaye ñu ne kii mooy bëkk nem Sëriñ Tuubaa bi sa si waaye ñu ne kii mooy nangamu Sëriñ Tuubaa bu ñu wax rek kooku teraangale ci jëmm jooju moo tax nit ki saa bu fabee boppam wéer ko ci yàlla ñu ne Abdullahi la léegi teraanga féetewul kaw loolu fi mu doon teraanga féetewul kaw nga doon jaamu yàlla te loolu misaal mi ci kenn du misaal la yàlla dara waaye misaal mi ñu ci jox rek mooy président ku ne xam ne ni mu toll waaye nangamu président bi sax ci moom rek am na lu muy tekki am na lu muy tekki ak fukk nit ñi teg ci seen xol ak yëg-yëg buñ ci am ca saase buñ ne kii nangamu président bi la mu sës ci moom rek wallaahi masul ànd yàlla kenn ku misaal dara waaye nag kon alhamdulilah laa ji loo wax ne buñ ko waxee nit ki wéer jëmmam ci jëmm yàlla rek teraanga féetewul kaw moo tax am na benn sofi bu wax suñu borom ni ko laa tad'uni illa bi yaa abdu bu ma wooyee lu ni ma yaa abdu fa innahu ashrafu asmaa'i
ndax mooy bi gën a tedd ci sama tur mooy nga ne ma yaa Abdu. borom xam yi di wax ne yonent bi maqaama yi gën a tedd ci ay maqaamam baatu Abdu la ko fi suñu borom wooye ndax ñetti maqaamaa yi nii yoo xam ne bu ci ne maqaam bu rëy la mooy bi muy wàccee alquran ci moom dañu alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab kooku Abdu la ko tudd. bi ci des mooy bi mu ko jëlee muy rañaan bi nga xam ne bi mu demee ci la ko jox julli yi juróom te mooy li mu gën a fonk jàmm yàlla ginnaaw boo seeree ñaari baat kooku subhaanalladi asra bi abdihi la ko fi tudd. ba ca des mooy fi yonent bi taxawee di ñaan yàlla mu ni fa innahu lamma qaama abdullahi yad'u ñu ni maqaama yooyu ñuy ñi gën a kawe ci diggante yàlla ak yonent bi te foofu abdu la ko fi yàlla wooye kon ñu xam baatu abdullahi li muy teg wa xadimu rasul bi lu ci ne rek maqaam mu kawe la muy wéeru gi wéeru ci yàlla maqaam mu kawe la wa xadimu rasul yi maqaam mu kawe la ci ñaari misaal yi ma joxoon léegi bi bu ko defee nag jaamu kooku nag bala mu mën a am wala boog sax mi ngi tàmbulee ci pas-pasu xol nga gëm nekkul yàlla gëm ak wéetam gëm kàttanam gëm ak mënam gëm mooy wërsëgal nit ñi gëm ni mu leen di xaj gëm ni moom rek ka mënal ñëpp dara te kenn mënul ko dara gëm ni moom rek mooy ki nga xam ne ñëpp aajowoo nañ jëm ci moom te mu ayibul jëm ci kenn al uluhiyya da muy tàkk mooy koo xam ne ñëpp itteewoo nañ ko te mu itteewul kenn ci yàlla képp la daj kon gëm ci tawhid islam nag bu ñu ko waxee wommatu lay tekki wommatu mooy dangaa ñëw ci société déposé say dossier yi bañ ni la jël nañ nga ni d'accord waaye nag doxagoo meetal ndax tàmbali ko léegi nag dañ lay rëddal ni la defal lii nga di ca xëy loolu mooy islam fokk bi nga ñëw ni laa ilaha illallah muhammadun rasulullah dafa am lu ay wax la waaye jëfagoo jëf ci nag mooy la mu la rëddal ni jaaral fii nga dem di ca xëy di ca wan moo tax am na ku ñëw ci sëriñ bi ni dafa ñëw ngir jébbalu si sëriñ bi ne ko ana loo ci jublu mu ne ko xanaa nag bëgg laa jébbal sama bopp rek loo ma digal ma def ko loo ma tere nga bàyyi sëriñ bi nañ ma woo xere yi fi nekk ñu woo ña fa teewoon ci amul yëpp ñu teew mu ne ko waxaatal li nga waxoon mu ne ko damaa wax ni damaa ñëw ngir jébbale sama bopp loo ma digal ma def ko loo ma tere nga bàyyi sëriñ bi ne ko dama bëgg nga xam ne jébbalu day wax rek la boo ko waxee dégg nañu ko boo ko jëfee jàpp nañu kon liimaan ay wax la waaye lislaam moo koy firnde léegi ibaada gi ñu doon wax rek laa jublu mu leer ci lan mooy abdullahi wa xadimu rasul bi ñu xam ni liimaan moo ci jëkk ay wax la ak pas-pasu xol danga ko fas ci sa xol wax ci sa lam waaye dafa am lu koy firndeel da koy firndeel mooy lislaam loolu sëriñ bi wax ni dafa bëgg nga xam ni jébbalu ay wax boo ko waxee dégg nañu ko boo ko jëfee jàpp nañu lihsaan mooy martaba bi ci gën a kawe mooy ñaar yooyu nga rafetal leen liimaan gi na rafet lislaam gi it rafet loolu la ñuy tuddee ihsaan ñetti tomb yooyu ñooy arkaanu diine ñett yooyu la sëriñ bi taalif ki tere boobu ñu tuddee tasawwur sixaar bu ci na mu détaillé ihsaan boobu nga xam ne nag maanaam ci la tasawuf di dund yonent ba mu koy xamle dañ ko wax ne lan mooy al ihsaan dafa wax ni mooy ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom ku ne xam ne ni war ma ji dama daan wax ni jamono bu ne nit ñi lañ def ñoo ko tey ndax ci misaal ab daayira bu masaan jóge Ndakaar jëm si Sëñ Saaliw jigéen ñi dañuy muur doon ay jullit yu kenn du naatal te lu ci ëpp bu ñu weesuwaatee njëriñ dindi muraay te loolu nga xam ni kon day mel ni loolu li sëñ bay jaxate wax naan nit ñëpp xam nañu wépp yow xam wépp ay koo gis mi ngi ko xam-xamam dafa lot daal kenn réeratul tey ngir ma ñëpp ko xam bu wér koo gis doxul dafa jox mbiram seytaane daal loolu li mooy leer waaw waaye daanaka li yàlla soxla nii jullit bi bu xasee ñëw ba ne ab jullit la rek
la gën a ñor ci lu soxla xam na li gën a ñor ci lu yàlla soxla jullit bi bi mu doonee jullit jërul sax muy xóot la am jàng li gën a ñor ci li mu soxla jullit bu doon ab jullit da nga ko xam ci sax léegi nag ihsaan mooy ngay jaamu yàlla mel ni yaa ngi jàkkaarloo am na mooy loolu yi ma waxoon léegi nag bu ñuy jógee Dakar yem si Touba xam ne jëmmi Serigne Saliou la ñuy jàkkaarloo waa doomi Serigne Touba dañuy daal di mel noo xamante ni jullit dëgg maam benn xebet du ko mën a xebet ñoom ndax man jullit war a mel dañ koy wax melukaan boobu nag lañ soxla jaam bi di ko doxale diggante ma borom fa mu toog bu ko defee nag boo gisee al ihsaan ñu dugal ko ci buntu tasawuf wala boog ahlu tasawuf boo xam ne al ihsaan tasawuf ko dafa sànne mooy jaamu yàlla gun dafa am farata waaye dafa am sunna am farata am loo xam ne ko sopp rek ni julli amee farata am julli yoo xam ne sunna léegi nag ki nga xam ne moo bëgg doon alhamdulilah wa xadim rasul alhamdulilah dëgg farata yi moom kenn waxaale ko dafay def bu wóoroo ba noppi nag la ca dolli ko ci ay sunna yëpp mu di ko def ndax alquran dafa xaaj nit ñi ñetti cër am na ci ku ñu wax zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayraati bi isnillah fam koo xam ne moom dafa wàcc aw yoon ndax la ko suñu borom digal defu ci dara lam koy tere it ma nga koy def kooku zalimun li nafsihi boppam la toog muqtasid mooy koo xam ni suñu borom dafa digle ay farata am ay nawaafil yi ca pegg mu am yu mu araamal am yoo xam daf ko sib ca pegg ki nga xam ne daa yam ci di def li war ci moom la ñu araamal it mu bàyyi ko yam ci kooku mooy muqtasid nga xam ne xëy na lenn nag ci nawaafil yi dana ko def lenn nag ci makruhaat yi dana ko def kooku mooy muqtasid saabiqun bil xayraat bi isnillah nag mooy fii sëriñ bi nekk mooy koo xam ne muharramaat yëpp daf ko bàyyi waajibaat yëpp mën ko def makruhaat yëpp mu bàyyi ko li def mën doo bàyyi boole yi ñu farataal ci yow nga di ko def yi ñu sopp nga di ko def yi ñu araamal yëpp nga bàyyi ko ak yi ñu ci kooku mooy alhamdulilah xaqan foofu la sëriñ bi nekkoon ndax bind na ni musuma toon yàlla musuma toon yonent kon jaamu gu ne dafa am farata am sunna ni mu amee ci julli noonu la amee ci koor amee ko ci azaka koor am na kooru farat am koor bu ñuy tuddee kooru ngàtt nga azaka ab sarax la ni mu doone farata noonu la amee ay sarax yoo xam ni dañ ko sopp ci nit ki rek mu di ko def léegi nag yooyu yëpp nag dañuy bëgg nit ki ba doon faratam na ko jiital fexe ba aw sapp lu ci manqué mu seet nag mu ci doon yee dañuy bëgg nit ki yee suñu borom araamal ci moom mu moytu ko définitive ba noppi nag yaa nga xam ne dañ ko sibit muy seet na ko jàmboot yonent bi ne woon alxalaalu bayyin wal xaraamu bayyin wa baynahuma umuuru mushtabihaat laa yaclamuhunna kasiirun min annaas faman ittaqa subuhaati faqad istabra'a li diinihi wa irdihi wa man waqa'a fi subuhaati waqa'a fi lxaraam karraa'i yar'aa xawla alximaa yuusiku an yarta'a fiihi alaa wa inna li kulli malikin ximan alaa wa inna xima llaahi mahaarim yéen dafa waxoon li lew lu leer nañ li araam it lu leer nañ la dafa am nag yu lënt yi nekk ci diggante bi yoo xam ne nit ki day naan ba xam dagan na wala araam mun yooyu ku bëgg a setal sa diine ak sa der da nga fa bàyyi ba ci yi lënt sax boo bëggee setal sa diine ak sa der da nga ko fay bàyyi daal ndax boo ca xasee tàbbi ci yu lënt yooyu yaa ngi mel ni ku dem ba ci aw diggu tool nga di fa sàmm diggu tool nag boo ca sàmmee boo yeexee dana dugg ci biir tool bi doo koy daal ni te nag buur bu ne am na dig moom rëdd ne bu ko kenn jéggi te yàlla aw digam wi mu rëdd ne bu ko kenn jéggi mooy yim arab wa inna himallahi mahaarim kon loolu mu tudd léegi muy julli ak woor sikkar ak ñuy demee loolu la ñuy tuddee jaamu yàlla gi nga xam ne ibaada sha'airiyya lañ koy tudd loolu
mooy jaamu ngi dox diggante nit ki ak borom mu def geneen jaamu mooy ibada taamuliya muy jaamu yàlla boo xam ni jaamu yàlla jëflante la bu war a dox diggante nit ki ak i morom yëpp nag dañ koy soxla ci nit ki ngir mu nekk abdullah day bàyyi xel jaamu gi dox digganteem ak borom nga xam ni julli la sikar la woor la kooku benn inte doomu aadama ak jaamu gi dox digganteem ak ay morom asaka moo ci jëkk sarxe di leen dimbale ba noppi nag saw ay ñu mucc ci façon jaam ñaari jaam yàlla yooyu moom da ngay jiital benn ak teg ci bi te ñaar yëpp daa war a dox nit ki doo ko mën a dund alhamdulilah kon jaamu yàlla gi dox diggante nit ki borom muy jullee woor sikkat ak di xalaat ak yéen dem yooyu dafay defar jikko dafay defar jikko defar ak ruu di sellal bakkan ba nit ki mën a àgg ci daraja yu kawe yi ñu soxla ci jëflante bu rafet ak jikko yu rafet te mooy am yërmande ci nit ñi am ak ñeewante ci ñoom li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko nit ñi nooy moo ko si diggante ñoom ndax doomu aadama dafa baaxoo dafa am sax ci jikkoy doomu aadama rek rëy ndax loolu nit dañ ko bind ci suuf dafa diis ñu bind ko it ci wàllu ruu ak leer la goo xam te ne suñu borom moo xam ne deme waaye diisaayu doomu aadama ak bëggam daraja ak ay xëccoom ak i bañanteem ak xeex yi ak xule yëpp ni ci cëru suuf boobu ci la bàyyi te lépp nag nit di bu jaaree ci jaamu yàlla yële mooy setal ak ruuxam sellal ko ba nga xam ni jëmm ji dana mën a woyof ba liñ bëgg ci moom ci ay jikko man ci ay jëfam ji rab mooy am yërmande meloo suñu borom la léegi nit ki bu taxaw yàlla dëgg ci julli ak woor ak sarfe ak def yu baax yooyu dana mujj jikko jooju bu koy def sax du ko tey dana mujj am ak ñaawal dana mujj bëgg nit ñi lu baax dana mujj woyof dana mujj it am war ma ñëpp ci ñëpp warmande ngir ñëpp yàlla lay xool ci ñoom war maa ñëpp ngir ñëpp yàlla lay xool ci ñoom wet ñëpp yàlla lay xool ci ñoom ñu jokku bokk te mooy daanaka mën nañ koo tënk ci ñaari tomb yooyu mooy nit ki day am naqar di am bànneex boo amee bànneex nga ndokkeel ko boo amee aw naqar nga defal ko lu mu doon rek nga ànd ci am solidarité boobu waaye loolu nag la koy may nit ki ba mu def ko dëgg fonk yee moo koy may ñaar jàmm yàlla yi dox diggante nit ki ak borom yooyu dafa yonente yi indi loolu mooy li yonente yi jàng waaw dimbalanteeg nit ñi xob sa mbooleem kattan yi nga am ak doole yi def ko ci lu lay may ngërëmul yàlla loolu li tax nga mën ko mooy suubu jàmm yàlla yi ma tuddoon rek loolu yi nag mooy yoonu Sëriñ Tuubaa mooy jàmm yàlla bu set bi wécc ci julli goo xam ne dara raxu ci yàlla képp tax nga ko def koor goo xam ne dara raxu ci yàlla képp tax nga def di sikar te dara raxu ci yàlla képp tax nga def sikar nag da ngeen xam ni bari na ku mën a yor kurus xanaa ne bu ba set te yàlla taxul mu def ndax nit ñi làqar ci ay projet ci baaxit noonu la ko nit ñi di làqar ci baaxit waaw di yor ay kurus di wérd waaye fekk ne dañuy làqar ci ay projet loolu daa mën a xam baax a baax am na benn waay boo xam ne man damaa jaaxle man ko xam man damay jàng alxuraan bi bëri di tekkam bi bëri jàng xasida bi bëri waaye yëguma daal lu mu def ci man def jamono bu ne maanaam business bi ma daan def ak tàppale yaakaar ne ma tëjaat bi waaye mu mel ne kon dafa mel ne ba mu koy def am na lu mu laal ci suuf rek waaw lu mu laal ci suuf moo tax ixlaas lu sell dañ ko soxla ci yu mel noonu suñ ci wax rek ak jaamu yàlla bu sell ci la gu dara la waaw tarax dafa mën naa am ci lu mën a def lu mën a doon rek ab rax da caa mën a waaw Sëriñ Tuubaa yoon wi mu jaaroon moom ko leer moom mooy maqaamaatul yaqin yi ahlu tasawuf tudd wax ni balaa kenn mën a doon jaamu yàlla dëgg ak bi ca fañ soxla ci ak ngëm day jaar ci état bi ñu tuddee ko maqaamaatul yaqin mooy tuub moo ci njëkk tuub nag li muy tekk mooy dellu ci yàlla nga xam ni day am jamono boo xam ni da nga fay bàyyi nag ngir
adduna yaag projet yaag ak daan lijjanti bi yëpp saxal lépp nga jox ko yàlla dellu ci moom loolu nu mu toll rek baax donte 30 minutes la sax yoo def noonu tegu waaw waaye tuub lay fekk ñaareel ba it saa boo wàccee yoon wi te jamono bu ne nit ki fa mu toll mi ngi wàcce yoon wi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne kullu ibni aadama xattaa'un wa xayrul xattaa'iina at-tawwaabuun danañ ci xadiisu xudsi boo xam ne Abu Zarr moo ko nettali jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xadiisu xudsi yi nga xam ni day doon waxi sunu borom ba noppi jaar ci làmmiñ yonent bi yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tazalamu damaa araamal tooñ ci sama bopp def tooñ nit mu araam ci seen diggante ku leen bu leen defal daal di wax ne yaa ibaadi kullukum daalun illa man hadaytu fastahduni ahdikum wax ni yéen samay jaam yéen ñëpp a réer ba mu des ki ma gindi kon sàkku leen ci man ak gindi ku ma gindi leen yaa ibaadi kullukum jaa'iun illa man at'amtu fastat'imuni ut'imkum mooy yéen ñëpp a xiif ba mu des ku ma lele ku ma jox leen kon sàkku leen ci man ma lele leen yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtu yéen ñëpp a rafle ba mu des ki ma woddu fastaksuuni aksukum kon sàkku leen ci man ko daay ma woddu leen yaa ibaadi innakum tuxti'uuna bil-layli wan-nahaar wa ana aghfiru dunuuba jamii'an fastaghfiruunii aghfir lakum mu wax yéen sama jaam yéen ñëppay mooy ci guddi yi ak bëccëg te man mii maay jégle bàkkaar yëpp kon sàkku leen ci man ak jégal ma jégal leen yaa ibaadi innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uun wa lan tablughu durri fatadurruuni yàlla ni bu ngeen may jaamu amaluma benn njariñ ndax sama njariñ jotu leen ko di ma jël bu ngeen ma mooyee it seen bopp ngeen ko teg ndax sama lor jotu leen ko di ma lor yaa ibaadi law anna awwalakum wa aaxirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala atqa qalbi rajulin waahidin minkum maa zaada daalika fii mulki shay'an muy yéen jaam ñi jëkk ci yéen ak ña ca mujj ñi ci doon ay nit ak ña ci doon ay jinne buñ maate woon dima gën a ragal yàlla ni ki ma gën a ragal yàlla mel muy ki ma gën a ragal yàlla ni mel mu yonente bi sax ñëpp yor xool yonente bi ci ragal yàlla lu tax sama nguur dara doon yaa ibaadi law anna awwalakum wa aaxirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala afjari qalbi rajulin waahidin minkum maa naqasa daalika min mulki shay'an mu ni yéen samay jaam ñi jëkk ci yéen ñi ca mujj ñi ci doon ay nit ñi ci doon ay jinne buñ maase woon gën a kàccoore ni xolub ki gën a kàccoore ci jaam muy iblis du wàññi ci sama nguur dara yaa ibaadi law anna awwalakum wa aaxirakum wa insakum wa jinnakum qaamu fi sa'iidin waahidin fasa'aluuni fa a'taytu kulla waahidin mas'alatahu maa naqasa daalika mimmaa indii illaa kamaa yanqusu al-mixyatu izaa udxila al-bahr mu ne ñi jëkk ci yéen ña ca mujj ñi ci doon nit ñi ci doon ay jinne bu ñu maase woon taxaw ci benn place kenn ku ne xool la mébét lépp mu ñaanoo ku ne lam xalaat ba ñaanoo ko ma jox ko koy du wàññi ci li ma yor lu dul lu mel ni pusa boo dugaloon ci ak liy génne da ca toq rek ñu ma jox la ñu mu doole ci yaa ibaadi innamaa hiya a'maalukum uhsiihaa lakum summa uwaffikum iyyaahaa lépp lu ma leen jox rek seeni jëf la dama leen koy téyal rek bu ngeen ko soxlaa ma delal daal ne fa man wajada xayran falyahmadillah wa man wajada gayra dalika falaa yaluumanna illaa nafsahu lu baax loo gis santal yàlla ndax moo la ko baax waaye leneen loo gis nag na nga xam ne yaa ko def waaw nit ki suñu borom amul lu bon lu muy fab di la ko xëpp waaye nit ki mooy def lu ñaaw suñu borom ba mu amul fu mu ko denc ni ko suñu blaat waxal suñu borom bi mu ko téye amul fu mu ko denc mu fab ko delloo ko moo tax boo fabee benn bu baax def ko mu fab fukk yu baax doon law ci boo defee benn bu bon amul fu mu ko denc moo tax dana koy delloo fa man wajada xayran falyahmadillah wa man wajada xayra dalik falaa yaluumanna illaa nafsahu Sëñ Tuubaa daan tuub di tuub ba àgg ci jëm tuub googu sax daf koy tuub sëñ tuub sax day wax dafay tuub day wax ne ay xantu bil zafari bil ijaab summa lahu atuubu bil inaab xatta lahu atuubu min mataabi wa min xawaatiri wa min sawaabi waaw bu noo xamante ne dañuy wax ni ba ci tuub dafa doon lu baax boo tuubee yëg ba ngay am ci ne def naa lu baax képp loolu ne la Sëñ Tuubaa di tuubaat moom
yëg ni def naa lu baax rek muy tubaat léegi yëg-yëg boobu ndax mu ne xataa lahu atoob min mataani ba ci sama tub sama ngi tub mu des mu nit dafa mën sa ñàkk ci am jëndit ngir nga doon jaamu yàlla ndax suñu borom ay dogalam nit tuut na ci fànk ko te it lu ko neex lay def lii tubaab yi tudd démocratie nag ngeen dem naa def loolu yàlla nekkul foofu de yàlla ay démocratie yëpp yoonam nekk lu man neex laay def lay wax waaw duñu démaa yi di waaw ginnaaw nag lu ko neex lay def jaam bi liñ soxla ci moom foofu mooy bu defee lu la naqari nga muñ ko te mooy nga concentré wu bañ caa wax lu ëpp bañ ko caa def bu defee lu la neex nga sant ko kañ ko ba mu xam ni yëg nga lii mu la def loolu lañ soxla ci jaam bi mu doxee ko ak borom sëriñ bi ñett yooyu muñ sa diggante sa borom bu defee bu dogalee lu la neex nga sant bu dogalee lu la naqari nga muñ ko la ci des mooy jaami yàlla yii nga xam ni da ngay jaxasoo ak ñoom boo mënta muñ doo mën a jaxasoo ñoom foog nga muñ sëriñ bi daal wax ni ku ñu ci tooñee te na nga muñ ndax nit bu ñu ko tooñee muñ suñu borom dana ko fay ko daana wax ne xam ngeen fu ma leen naxee ñu ne ko mun leen dañu maa tooñ ma muñ ko ñu fayul ma fay ko kuñ ci tooñee ci yéen da nga ko daana fekk sax béréb bu ñu war a muñee nga xam ne béréb bu metti lay doon mu dugal fa ak cant te cant ga di dem ci ma damay wax nag ni nit mën nañ koo teg lu ko naqari mu naan maa ngi sant yàlla waaye cant ga lay wax de mooy du jóg ci ma boo demoon si biir da nga xam ne wax bi waaye sëriñ bi nag li xar baax mooy béréb bu ñu war a muñ mu di fa sant te cant gay dëgg loolu yàqin moo koy may nit yàqin ci li suñ borom dig muñkat yi nga am ca yàqin ci sa ngëm ba far dootoo gisati coono bi waaye fay ga ngay xool ba tax ngay sant fa loolu moo mën a waral nit béréb bu mu war a muñee mu di fa mooy am yàqin ci li suñu borom dig wa bashir sabirin alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma yooyu ci yàlla digee nga am ci yàqin mooy waral au lieu ngay muñ nga far sant ngir di xool lay bu dee cant gi it dafa wax ne saxalani sukru ani sikaar sant soxlaal na ma ba mënu maa taxaw sax di jàmm moom amul place ñu jàmm ak moom sëñ lépp lu muy waxtaan ci xasida yi ci ay may lu ko suñu borom defal du ci ndamu waaye sant suñu borom ndax yàlla moo digle ci alxuraan wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis cant la ci jëm liñ bi mu jaaxal moom ba nekk Abdullahi wa Xaadimu Rasuul yi ci gën a fees lay leer la muy maqaamatul yaqiin li ahlu tasawuf bind noonu it magi murid yi ci loolu la leen yarew muy xéewal nga sant ko la metti nga muñ ko dañ bay jaxas nee na faral dëgg doyloo xarit lii nga am dangay doylu doo doyle lii dégg ko ñi am junne tey ak ñi am tànkay ku ne ngi tawat tey wutug doonte te foo seenu buur ak yëfam ak ñoñam ma ngay aaju kenn ñàkk ko te foo fekk kuy wax ne man sant naa da des gor da ñàkkul lu muy nen te foo fekk it ab tawatkat du nit te du si gor lu dul sant yow matu ko mu nekk sant gën lépp loo mën di def na ngay sant kay nu tawat nag ba ko na ngay sant xéewal di muñ jëpp lor ngirum gaa yi yàlla ngi ñuy sóob amaanaa nga gis gaa yi ñuy rey ka bég di soo xaale ay lor yu dul tegg dañuy dox di nëbboo ko nëbb yi tawat te koo gis ci ñoom mos cagar doy na ko lu dul doy di doy nag te luy doy di doy murit mukk daal ak tubay doy na ko murit mukk daal tubay doy na ko suñu borom nag moo bind mbindeef li bindaale ci bind ak ñàkk bind am koom waaye dafay bind ak ñàkk akum koom lu ci ne ngir di ko nattoo doomu aadama ba xam ne lay taxe li jëpp ab natt lay doon ci nit noonu lay bind ak ñàkk akum koom moo doon sababu jaamu yàlla mbaa sababu mooy yàlla ak ñàkk mën naa sabab ak jaamu yàlla mën naa sabab ak mooy yàlla am koom mën naa sabab ci nit ak jaamu yàlla mën naa sabab ak mooy kon ay nattu lay suñu borom bi nattu nit ki loolu tax suñu borom wax na wa nabluukum bi sarri wal xayr mooy dañ leen nattu ci aw yiw ak ay
Ibnu Abbas bu nga fi dafa wax ni bi shiddati wa raxa mooy yomb ak jafe suñu borom dana nattu nit ki ci yomb ak jafe dana ko nattu ci am koom ak ñàkk dana ko nattu ci ak wér ak wéradi dana ko nattu ci lu araam ak lu dag lu ci ne rek suñu borom dana ci nattu xool ba xam noo cee doxe mu del li wax ci alxuraan ne dana jox nit ki am koom waaye jubluwul ci tarat dana xañ nit ki am koom it waaye jubluwul ci doye dal ko waaye nafsu la ci biir moo tax nag mun fa amal insaanu ida mubtalaahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqul rabbi akram waaye nit nag nee nu mu baaxoo mooy sax bu ko suñu borom nattoo alal jox ko xéwal day jàpp dana wax yàlla teral na ma fi mu toll waaye fekk na xamagul ne mën naa am loolu du teraanga fi mu toll daal di nit ki sax bu ko suñu borom nattoo manqué wërsëgam mun yàlla def maa doyal la te moom loolu mu jàpp ak doyal la mën naa am sax suñu borom teraanga la ci biir waaw dafa doon ko xereñ te séwér ba xaw a jafe mbir suñu borom dañ ci teg mooy kalla déedéet muy déedéet li ngeen ko jàpp lu càggee ni xéewal bu mu doon teraanga la lu càggee ni natt bu mu doon ak joxe daal yàlla dana teg nit ki lu metti waaye da koo jubloo kanam dana jox nit ki xéewal waaye daf ko jubloo natt rek lu naan sax loolu toroxtaan la doon jom kon nit ki mënta ñàkk xam loolu ngir ma nekk dëgg-dëgg jaamu yàlla di dund ci ak ngëm jox boppam yàlla ba nu mu dogale rek mu d'accord rek moom ci noonu nit ki mënta ñàkk xam loolu ngir bu amee am koom du bew bu ñàkkee it du tax mu ñàkk fayda benn borom xam-xam benn woykat boo xam ne laa tax ba anna li maxluqin ala tama bu la xeymam sax mukk yóbbu si ngay torox loolu doomu aadama fa inna dalika wahyun minka fi diin ndax loolu manqué teg diin lay teg ci wastarziqillaha mimma fi xasaa'inihi mooy lu la jafe rek ñaan ko yàlla fa innamal amru bayna kaafi wa nuun ndax yàlla léppam ci diggante kun fayakun rek ci la nekk inna alladi anta tarjuhu wa taamuluhu min albariyati miskinun miskin mu ne li ngay yaakaar ak ñëw ci ay mbindeef yaa ngi mel ni miskin boo xam ne doomi miskin la maanaam ku ñàkk te bàyyi ngi doon ak faqir nga xam ne moom yaakaar yëpp ci bàyyi nga ko ay te bàyyi ngi amul lu mu def léegi nee na lépp looy yaakaar ci mbindeef rek moo leen dem miskin bu doon doomi miskin la léegi kon muñ ak cant moom day ñaari jikko yoo xam ne jikko yi islaam lañu te balaa ñu cee nekk alhamdulilahi xaqam fokk mu nelawoo fokk nga nelawoo sëriñ bi ana lu mu ko dundee woon yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabr boo ma joxee ma sant waaye bu ma la ñaan ak gànt sax ma nangu dogal boobu te muñ ko daal di wax ne fal man huwa al-xataa'u xata'an minka laa min siwaak xaroo bay fànk mu ne muy am ak xañ nit ki ñu may ko ak ñu xañ ko lépp ci yàlla bàyyi ko waaye di bàyyi ko ci biomaas wax na sax yàlla ne ko man huwa afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaan ma ñaan la nga gàntal ma sax moo ma gënal rafetal bu jóge ci nit mbaa mu jóge ci malaayka mbaa mu jóge ci jinn tu ak rafetal ma bàyyi ko rek sa gànt moo ko gënal fi moom mu ñaan suñu borom mu gàntal ko moo ko gënal may ak fa mën a bàyyi li kaw ni man ayka huwa al xataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya wa kaw ni ihsaani al bariyati xilaaf ndax nee na su ma ñaan nga gàntal ma loolu mooy jënd ak may ci ma ngir dafay far ay ayib di far ay ñaawte waaye rafetalu mi def nag kiiraay lay doon ci diggante ma borom wa kaw ni ihsaanil bariyati xijaab kon nit ñi rafetal bu ñu rafetal jëm ci yow mën naa doon kiiraay sax si diggante yow si diggante sa borom ngir mën ngaa jéng jëm ci ñoom ba loola doon kiiraay waaye yàlla ñaan la nga gàmtoo nga gën a toroxluwaat mën naa doon loo xam ni tawfeex la ci doomu aadama léegi foofu la nekkoon mu sëriñ ba ca dolli ko ci ma xamal yaqi mooy dëddu àdduna yan lanso dafa am ko laaj ne ko nan laay def ba nit yàlla bëgg ma nit ñi bëgg ma mu ne ko boo dëddu àdduna yàlla bëgg la nit ñi lañ yor boo leen ko fa bàyyi la ñu bëgg kon doomu aadama safaanu yàlla mooy koo xam ne di bëgg sa lépp nga aj ko ci moom doomu aadama mooy koo xam ne bëggul ko aj ci moom dara loo ko aj rek ëpp ci izhad fi dunya yuhibbaka Allah washad fi ma inda nnaas yuhibbaka nnaas moo tax sëriñ bi ci mu dem ci njaareem ji rek murid boo xam ne daan defal di leen di fukk andi
jigéen bi daan defal jinjeer di ko andi waaye ñaari fan la ci jëfandikoo ñetteelu fan ba mu ne nañ ko delloo ngir damay bañ sama bakkan tàmm te sëriñ Bachir mi ngi wax ni booba de bu bëggoon ay bëri koy jinjeer par bis dana fa waaye nam jàpp woon adduna ci njëlbeen nag bi mu lay ba ci nuyu bi benn jàppin bi la sàmmoonte gi it sëriñ Bachir mi ngi nettali na am na koo xam ne dafa mas a rëcc ñëw bokk dugg ci biir tali bi ñu tarbi yow bi liggéey ba borom topp si ko ni ko diw sama jaam la dama dégg ñun dafa daw ñëw fii ci yow sëriñ bi gëstu ko ñu ko am ñu ngi ci biir daara ji mu joxe ndigal nañ ko na daal di dem te biir leen fi liggéey nañ ko xayma jox ko sang nañ xayma leen fi liggéey nu mu war a toll ñu jox ko sang bi mu yóbbaale nee nag lu mel nii bu leen nangoo te mu di fi tugg daal di leen wax ni leen daray jàmbur rek bu leen ko jëg daray jàmbur rek bu leen ko jëg sàmmante googu yi moom la ak njabootam daan dund am na kenn ci dong yi daan tarbiya wu ci katam sal ku ñuy wax sal yu jën dafa maa nekk ne benn bés dafa ñëw ci sëñ bi moo keneen ki jëwriñ te sëñ bi loolu daal loo fa dal da ngay ñëw ni di topp dara loo xam ne lu néew lay jaar ci njëkk waaye mu jafe la lool da nga gis xaalis bi dugal ci yéen doo xam lu ko war ñoom ñooñu nag dafa mel ne sëriñ bi da leen defal tawfeex ci leer bi mu leen ko yàlla da leen war li leen dana li ma leen di leeral ak laa laaj jëm ni leen yéen a ngi ñëw di topp loo xam ne xaalis a koy di jot te ngeen gis xaalis bi dugg ak a jekk te mënu leen ca jot dañ ko wax mën leen sëriñ Xamsatu Jaxate bi nekk na ci kër gu mag lépp fu di sotti ko nii te këram cën du fa tàkk ba sëñ bi benn bis mu ne ko am sa da xanaa da nga jaaxle ndax na kër ga demee ak lii nga gis muy sotti ko mu ne ko waaw mu ne ko lii fi sotti ko li muy bari bari lu néew laa ci sañ jëfandikoo te lu néew loolee ma ci sañ jëfandikoo ci laa bëgg ngeen di jëfandikoo nga di ci jëfandikoo yow mi sëriñ Saliou wax ñooñu ni leen nag loolee nag moo fi jógul ba fi toll ni lii fi sotti ko li muy bari bari lu néew laa ci sañ jëfandikoo te lu néew loolee ci laa bëgg sama daara yi di jëfandikoo loolu moo war a nit di jógee ci daara yi ñu di topp dara loo xam ni alal la koy jënd mi ngi soxla ñu ngi sotti ko te duñ ci mën a jot ndax lu ci ne am na fu mu ko jëg dañ leen loolee moo fi jógul ba léegi ndax lu néew laa ci sañ jëfandikoo te lu néew loolee ma sañ jëfandikoo ci laa bëgg sama doom yi muy daara bi di ci jëfandikoo waaw bu ko defee muy ragal yàlla ak bëgg ko ragal yàlla ak yaakaar ko yaakaar ji mooy loolu sëñ bi wax léegi ni man huwa afdalu min al ihsaan bu dee ragal gi it walastu arju wala axsha siwa maliki yaakaar ak ragal mu def moom kenn ku dul yàlla bu dee bëgg gi yàlla it dafa fës ci léppam ba àgg ci ni liy tegtale ne man xaritu yàlla ab sapin la mooy duma gis ku ma sopp dalla ala kawni alxalil alxibba allah ara man lam yakun muhibba am na fenn fu wax ne ahabani albaaqi fala ulaaqi gayra muhib yàlla bëgg na ma ba du ma daje ku ma bëgg ba ci tubaab yi sax bi mu nekkee seen biir ñu jàpp ko léeg-léeg da ciy am koo xam ne ci am sama cofeel koo xam ne di koy liggéeyal ni ko mën a di liggéeyal mu mel ni kon jikko yooyu nag bu ci nit ki jaxaloo dëgg te liñ boobu ma wax moom mooy liñ di Sëriñ Tuubaa gën a fésal ci fu mu jaar bu ci nit jaxandikoo dëgg dafay defar ak xolam sellal ak ruuxam ba defaru xol googu ak ruubu sell googu mooy jeexital ci ay cëram jeexital ci aw làmmiñam ba du ma mën a waxat lu dëgg jeexital ci ak gisam ba du ci xool lu araam mooy jeexital ci ay noppam ba mu tëj ko ba du ci nangoo déglu lu araam mooy jeexital ci ay tànkam ba du ci dox jëm fu araam bu defee nag meññet mi gën a fis ci meññet mu loolu yi meññ mooy sab jëflante sa diggante ak nit ñi nga rafetal waaye képp koo xam sax yaa ngi koy def di julli di woor di sikar te sax feeñul ci say jëflante ak nit ñi dangaa mel ni kuñ jox oto def ci essence nga war a jóge Dakar jëm Touba nga nekk ci yoon wi ci tërëri dawal waaye àggagul li fekk jëflante bi li fekk jikko yooyu feeñul ci say cër ba feeñ ci sa jëflante rek doonte yaa ngi def nga xam yaa ngi jël di war di sikar na nga xam ni fa nga jëm àgg ko ndax fa nga jëm boo fa àggul dafay defar say jikko ba mu feeñ sa diggante ak ñi ci ab jëflante bu rafet kon kii jaar ci moyens yooyu ma wax ba jeexit yooyu feeñ ci ay cëram ba meññet moom mu meññ ko te mooy jëflante bu rafet diggante ak nit ñi kooku moo mën a dem alhamdulilah xaqan wa xadimu rasulihi mu mel ni kon ki nga xam ne mooy doon jaamu yàlla boobu di liggéey yonent bi dafay dig doomu ci diggante jaamu yàlla yooyu dox diggante moom boromam waaye
ak jaamu yàlla yi war a dox digganteem ak nit ñi mooy jëf leen ci bu rafet te sëriñ bi kat dañuy wax ni yoroon na ci jikko yu rafet ak jëf leen loo xam ne loola dong war naa mën a taxawal tariixa bi ci loolu sax mbirum baat ndi ko ndax yëpp bu mu amoon ci doomu aadama waaye nag Sëriñ Tuubaa loolu mu daawul mu xàmmee woon àq yàlla ak àq yonent bi ba jamono bu nu yàlla di yàlla yonent bi di yonent bi mag ñun jëkk yarit loolu la leen yar ba danañ xam yàlla xam yonent bi xam ko moom suñ may jaxat nee na ko sakan wi lay wéy te jëmm ji wéy ñu topp lay wéy tofal la woy foo jëm ñu wër la ngir jëm yàlla ka tax ñu gëm la ba dox di kon kooku la ca war ci topp lépp tottañ ko te jaxasewul dara ak dara sëriñ bi daan wax ni utayhu ilaahi xaadiman lil wasila mais loolu la aw yoon la jubla wane ci ni yàlla ku ñuy jaam la wasila dañ koy liggéey mel kon loolu ab junj la ab joxañ la ci numéro bi kon ngay jaamu yàlla liggéeyal Sëriñ Tuuba moo tax ñoom dañ daan jaamu yàlla di liggéeyal Sëriñ Tuuba njàmbaari Sëriñ Tuuba it andi lu leen woon ak yaafus dama jamono bu ne damay wax ne ñun li ñu andi ak yaafus mooy njàmbaari Sëriñ Tuuba boobu waaye mag ñooñu de ñoom njàmbaari Sëriñ Tuuba boobu andi lu leen ak yaafus ak njàmbaari leen andi te it nekkutoon di bokk ci ñooñu tax suñu borom di wax ni wa mina naasi man ya'budu llaaha alaa harfin moom jaamu yàlla gi jubluwut ci woon xëcc njariñ mbaa mu ngi ci dañ fa daf koy jaamu ngir yàlla lañ war a jaamu di ko jaam dafa wax ne walam azal a'buduhu ta'ziiman mosuma dañ di ko jaam waaye nag maa ngi ko doon ñu tax ma di ko jaam bu dee liggéey bi mu daan liggéey yàlla tamit sama son liggéeyalu ko ngir bëgg alal liggéeyalu ko ngir xaalis bi liggéeyalu ko ngir dara ndax dafa wax ne lam yujidil xidmata xubbul asjadi bal xubbu man ju'ila nuura sujjadi liggéey bi may liggéey yàlla tamit kat bëgg woon sa xaalis sax la ko def waaye bëgg ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma di ko def daani li ixdaani nabi xubbu saati daani ilaamati nabi xubbu saati moom daana mébét sax bay mébét ni yàlla naa bokk ci ña koy liggéey ëllëg ci aljan bu ñëpp liggéey Sëriñ Tuubaa ci biir adduna bi moom bu ci lu ci ëpp sax bu ñu liggéey projet yi ñu doon laxal ci ko ñu tàmbalee naatal moom li muy wax mooy yàlla naa bokk ci ña koy liggéeyal ëllëg ci aljan waj'alnii mimman yaxdimuunahu fil janna kooku mooy Abdullahi mooy jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi ba noppi nag di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meññet mañ ci jëlewaat nag mooy day mujj nga taxawaayu yàlla ci kaw suuf ndax yonent bi yàlla dafa wax ci benn xadiisu xudsi bu yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam man aadaa lii waliyyan faqad aadantuhu bil harb sama wali sama nit ki ma jegee noonu képp ku ma ko noonu rek déclaré naa la guerre mu mel ni dafa jubloo leeral wali yi daal di ne wa maa taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimmaa aftaratuhu alayhi waaye nag ab jaam du ma jaamoo lu ma gënal li ma farataal ci moom waaye nag wa laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafil hattaa uhibbahu sama jaam nag du dañ di ma jaamoo ay nawaafil ba ma bëgg ko waaye nag fa izaa ahbabtuhu waaw di nawaafil waaw ginnaaw farata wax wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafil moom ginnaaw farata jàll ngay def nawaafil hattaa uhibbahu ba ma bëgg fa izaa ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazii yasma'u bihi su ma demee ba bëgg ko maa ngi doon noppam bi muy dégg wa basarahu allazii yubsiru bihi maa ngi doon gisam bi muy gis wa yadahu allatii yabtashu bihaa maa ngi doon loxoom bi muy jàpp wa rijlahu allatii yamshi bihaa maa ngi doon tànk bi muy dox wala in sa'alanii la u'tiyannahu wala in ista'aadanii la u'izannahu lu mu sàkk ci man ma jox ko lu ma mosu yi ma musal ko loolu nit day àgg foofu ci marsa moo tax boo xamee xadis boobu du la jaaxal sëriñ bi wax ni biraasu man baarazani biraasu man yubaarisu muttaqima baarisa man képp kuy letoog man yaa ngi letoog yàlla du la jaaxal bu fekkee dégg nga xadis boobu yettu sa wax kon loolu mooy meññetum jaamu yàlla meññetum doon xaadimu rasul it li mu wax ni taqaddumul muxtaari afdalil bashar salla alayhi man bi xafrihi amar taraahu fiya aynu kulli man nabar waaye di yonente bi raw gi mu raw képp ku ma xoolal la ko gis na ko waaw dem ba doon dalil ci ni yonente bi dëgg la dem ba doon dalil ci ni yonente bi moo yonente léegi mu ne loolu xidmaam moom loolu la ko andi mu dem ba koo ko gis xam ne yonente bi amul ma xam naka noonu kon ñooñu ñu itam lañ ci jariñoo mooy murid bi nga xam ne mooy doon
taalibe Abdullahi wa Xaadimu Rasuul boobu mooy suñu daa war a fexe ba jëmm ba nga xam ne dafay sagal Sëriñ Tuubaa ba buñ ne kii sagal Sëriñ Tuubaa la mënoon ab sax ci sëñ bi moom na nga ko sëñ bi sëñ Abdou Lahad waxe woon ne yawmal qiyaam buñ demee ba ñëpp teew malaayikatu muqarrabiin yëpp teew malaa'ikatu ala yëpp teew buñ demee ba tudd turu sëriñ bi ay nitam di jóg di natt di feesal di natt di feesal di natt di feesal dañuy wax ana ki nga xam ne bi ñu tuddee aw turam ba léegi ay nitam mooy jóg ni taxoon jógagul sëñ bi wax ni Sëriñ Tuubaa nee na foofu fi la bëggoon murid bu ne féete ko ku ko fa féete ku ne féete nga ko sax ku ko fa féetewul ku ne nag nga xam ne féete woo ko sax ba ci boo amee àjjana sax àjjana yi gàtt la daal di waaye nag am na ñoo xam ni des leen tudd danañ leen jël di leen tànc ba danañ àgg ci ne man de sama gàcce tey bii tàmbaloon ma sawar des daal ko sax moom mun nag léegi murid bu ne nag war ngeen mën soo bokk ci mbooloo mi te jamono bu ne ngay xën soo bokk ci mbooloo mi di sagal Sëriñ Tuubaa def loolu kon mooy li nga xam ne doon nañ ko jàngate ci bâche alhamdulilahi wa Xaadimu Rasuul ak bi ci murid war ak jëriñoo di ñaan yàlla mu defal ñu ak dégg topp ak jëriñ di ñaan daje bi ñu gën dëgg ak mbootaay bi ak mbooloo mi ak yëngatu bi jàmm mu gën a jëm kanam ñaan mu doon ab jéego bu rëy ci loo xam ne ci dana suuxataat bi fii ci xol yi suuxat ci xel yi bañ mën a doon taalibe Sëriñ Tuubaa yi nangu doon taalibe doon jaam yàlla yi wax nangu seen jaam doon ñi gën a taxaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jullit bi. Jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh